man 20h laa gën Yaraax diggante Yaraax ak croisement Maris donc loolu rek moo tax ma yéex a ñëw ci tax bi may ñëw ñibbi jéem d'accord mais du leneen waaw jeex na ci xew mi la ñuy wax de ci xew mi. waaw ci xew mi la ñuy wax ba tax na moom junj na ko léegi nee na Soumboulou ku xool ni mu réussir wiri wiri rôle bi nga xam ne Soumboulou sëykat la loolu ñu dëkk ak moom seede nañ ko ay yaayam seede nañ ko ay frère am seede nañ ko nee nañ bu mu duggee ci biir kër gi ba tey mosuñu leen a woo ne leen Soumboulou moo def lii Soumboulou it mosu leen a woo ne lii laay dundee suñu biir néegu sëy yaakaar nañ ko loolu leen coow bi bari na tamit nag nee nga ñu yem ci ngénte li mais duñ ci yem ndax coow am na fi am fi ba princesse Mame Diarra dugg ci waxal ci coow loolu. ban coow am. ah coow lu ci amoon ginnaaw si Diop Xaas. Soumboulou sëyul ak Diop Xaas sëy bi amul wérul yow loolu la ci wax. nga ne coow li ñu ne. dégg nañ ñu ne sëy bi amul diggante Diop Xaas ak Soumboulou sëyuñu sëy bi benn weer la am yow loolu loo ci wax. mais dégg wax naa ko léegi dama ne loolu ñu ko doon wax dañoo xamul Soumboulou dañoo xamul Diop Xaas parce que Xaas borom jom la tey sëy bu nar woon dem sax loolu day tax ñu dem ndax ñoom ñaar ñëpp ay borom jom lañu Soumboulou sëykat la bu ko xamoon dëgg-dëgg doo wax loolu Xaas ku ko xamoon dëgg-dëgg doo wax loolu seen sëy bi ay sët sax dañ ci sos bu toog fii ci kër gi gis nga yaayu Soumboulou de bis bu Soumboulou neree jógee fii ne da sëyul yéen da koy dal waaw kay te xam nga tey wax ñun ñoo ko opté ñun métier bi ñu jël day mel ni rek soldat buy dem guerre day téye fetalam danaa damay dee yi métier bu ñu jël bu ñu ñoo bañ wax bu ñu bañee wax nañ toog suñu kër yi ñuy wax ci ñun nag lu baax wala lu bon on s'en fout l'essentiel mooy dañuy wax ci ñun c'est parce qu'on est important bu ñu tekkul woon dara kenn wax ci ñun. ban conseil ngay jox ñi nga xamante ne ñooy célébrité ba pare te nekk ci néegu sëy buñ déggee tëll rek daal di daw. dégg tëll daal daw ça dépend tëll bi ñuy daw dégg bi ñuy dégg aussi man gawma yooyu tamit de ku nekk ci néegu sëy sa jëkkër la def prince ngay noon ku siiw ak ku siiw la ku nangam lu mu mënta doon sa jëkkër da lay toppatoo da lay nengal da lay wax moom bébé ma princesse loo bëgg na ci taxaw soo ko jant sow bu ko deful dawal. dafa mel ni Jojo ni muy théâtre dafa mel ni loolu lay dund moom naturellement loolu lay ay say ay muñ yooyu daal say bànneex góor yi nañ toppatoo jabar yi Abdoulaye Diop Xaas dafay toppatoo Soumboulou moo tax mu topp di sëy ñeneen ñu siiw ñeneen ñu ñàkk siiw na leen seen jëkkër di toppatoo ñu toog sëy. dëgg la. ñun suñu dara du hasard xam nga man dama koy faral di wax moi je suis disciple de Saint Thomas je crois pas au hasard pour man le hasard n'existe pas toujours ma wax ñun suñu dara du hasard Soumboulou suñu xamante ak moom ci wiiri wiiri du hasard Soumboulou avant ba ma ñëw wiiri wiiri dafa jël photo Pape Pagne teg ko ci bopp lal bi ma ñëw dugg néegam xool ko ma ne ko yow photo bi kan la mu ne ma sama papa la damaa bëgg mu ñaanal ma ci guddi gi suba laay commencé nga wiiri wiiri Soumboulou ci guddi gi mu gént la papa ñu ne ko sana xel laa bu sana xel laa wiiri wiiri bañ ne action première séquence dafa taw kon suñu dara du hasard doomam bi koy dugal maan tàcc ko rek Thank you.